auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad nabiyil wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima di ñaanal Cheikh Mountakha xalifa mu yàgg fi loolu téwér noonu lañ koy ñaanal sëñ Amdi Khady Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall waaye noonu lañ koy ñaanal sëñ Assane Fall xalifa maam Saliou Fall Daaru Xafoor yebal ñu fii tey nag ñoo ànd ak sunuy mag sunuy kilifa ñuy wax kon rek ci seen tur di wax ne li fi jot a daje ci addiye ji jëm ci jumaa ji xañ na sax takkuwul juróom-ñeenti million la ñu nañ ko indi ba leneen lu dikk ñu indi ko ndax xam nga Baye Fall moom ci xidma lay ne ndax ñu ngi ci ndog yi te bëgguñu loolu jaxasoo ak leneen waaw moom kon tey loolu la moo nekkoon tànk yi waaw doon indi addiye ji nga xam ne moom la kër maam Saliou Fall dajale sëñ Assane Fall xalifa maam Saliou Fall nekk ca bopp ba ànd ak rakkam tey jii nii rek mi ngi yebal sëñ Modou Anta Fall mi nga xam ne sëñ Abdoulaye Fall Ndakaaru mooy wajuram di ñeenteelu xalifa maam Saliou Fall mi ngi ànd ak sëñ Falilou Fall imam bi di sunu mag di sunu xalifa kër Baye sëñ Dame Saliou di doomi sëñ Dame Saliou mi nga xam ne mooy caat doom ji mujj ñu nekk xalifa maam Saliou Fall waaye mi ngi ànd ak tamit sëñ Basirou Fall moom sëñ Assane Awa Jaxate mi nga xam ne mooy ñetteelu xalifa bu maam Saliou Fall waaw waaye mi ngi ànd ak ñenn ci seex yi sëñ Modou Fall bokk ci sunu jëwriñ yi ñuy waa Tawa Fall waaye ñu ngi ànd ak tam sëriñ Mbay Ñang doomi soxna Xadi Fall waaye doomi sëñ Tayma Ñang mu mag ma di kenn ci jàmbaar di jëwriñ ci kër maam Saliou Fall waaw ànd ak seeni rakk nag ñu mel ni man ak sëñ Laat mi nga xam ne mooy loxo sëñ Assane di rakkam ak tamit suñ yeneen rakk yi sëñ Moussa Fall ngi ni ñoo bokk baay sëñ Ablaye Yaqi na ngi ni toog sama ginnaaw mooy sëñ Adama Fall bu maam Saliou Fall mooy waajuram xam naa day mel ni li ci des rek mooy ñoo ngi ci ndog yi di shahru Ramadan mubarak te dafa am lu ci sëñ bi wax suñu borom dafa santaane julleegu woor ñun defuñu ko waaye la tax defuñu ko sunu maam Cheikh Ibra Fall wax nañ ne daf ne moom suñu borom subhanahu wa taala xamal na ko ne amal na ko fay julli ak woor kilifa gu toll noonu nag dañu ko réer ak li mu am ci suñu borom du jëf di ko neenal kon fa nga xam ne foofee di jëfam fam yaakaare ne fa lépp njariñ ëpp fa barka fa lay da muy jëf moom nag dafa tëgg ndëndum jëf jël waaw waxit kalimaatu laa ilaha illallah muy bàkkam loolee mooy Cheikh Ibra Fall waaw loolu nag ñoo xam ne ku tedd ki Serigne Touba ci Bokkatal Mubarak ci njaare moo ko woo ne ko damay séentu gan naka da gan gi mooy shahru Ramadan mubarak mu ne ko nanga ma ko teralal loolu mooy liwoon fukki boole ak ñaar di dox tey ba kër goo ci dem fukki nag ak ay fukki giléem ak ay fukki gàtt ak ay ñamu Touba du am ceeb waaw daanaka pomme de terre bi sax du bëri waaw di wax ne nag ñu ngi woo murid yi ak jullit yi liggéey Serigne Touba rek a fi ne loolu rek moo am njëriñ Touba li abdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya Serigne bi waxaat feneen wa axdi hawaïsi lazina daamu fi xidmatin wa xablahum maaraam kon liggéeyal Serigne bi moo am njëriñ Serigne bi nag noo ci sooboo noonu ngay tooyee Serigne bi géej la diw la noo ci duggee rek noonu ngay tooyee kon ñoo ngi woo Baye Fall yëpp waaye ñu ngi woo njaboot Serigne Saliou Fall yëpp wax leen ne leen na ñëw ci xidmatul Cheikh Saliou Fall gi nga xam ne ci lañ ne te Serigne Assane Fall al xalifa yàlla na fi yàgg loolu di wér di kilifa gi ànd ko rakkam yi góor jigéen maa nga ndaw ñëw leen ci ndogu yi ndog yi rek lañ am li ñuy lekk rek lañ ñàkk li ñuy dugal ci li jëm ci yàlla rek moom lañ am wa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin sarran waaw xam naa lii sëñ bi di wax ci tasawudu si xaar rek di wax ne nañuy moytu barabu saytaane yi te day dem ci barabu yi suñu borom gërëm yéen seen taxawaay bi foofu lañ koy dugal yéen ndaw ñi tuut tànk yi ndax sëñ bi moom amul ko ne ay tuut tànk la am ndax lii yéen a ngi xidma nag day liggéey bu kawe boo xam ne njariñ li fële la nekk bokkut ak amal al xidma ak al amal bokkul lii da ngay liggéey ngir sa poos fii waaye léegi da ngay liggéey am ngërëmal yàlla nañu ko yàlla defal ñu ngi sant bu baax waa MB Média di ay ndaw yoo xam ne ndeysaan
dañoo laxasu fas yéene liggéey leen ba mel ni du ngeen fi jóg waaye jaamu leen yàlla ba mel ni suba ngeen di dem kon nag ñu gën a góorgóorlu lool rek noonu ma leen ci soññe noonu laa ci soññe sama bopp waaw kon nag ñu partagé ko abonné ko di ko aimé bu ko defee liggéey sëñ bi la xidma la yàlla nañ dajeeg tawfeexu sëñ bi xidma gi ngeen def yàlla nañ dajeeg ngërëmal sëñ bi ci barke Cheikh Mountakha mii ñu tax a jóg barke weeru koor bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah